bayit bi nga xam ne moom moo ma ci gën a jàpp waltu bashir bil yataama dawaama ansihim bi abahum kulla xiini waltu bashir bil yataama dawaaman ansihim bi abahum kulla xiini. bayit wi ci yu ma ci gën a impressionné bi ma ci accès sax wax naa ko nee naa daanaka mën nañu wax ne mooy lubul xasida ndax bayit la boo xam ne ñu bari dégg nañ ko te xamuñ sax fu mu nekk waaye ñaan la goo xam ne it dafa matale ndax gis nga yërmande sëñ Tuubaa yàlla ñi amuti ndey amuñuy baay ñi di jirim fàtteloo ma ci man nañ fàtte seen way jur ya fa leen way jur waroon a féete naa leen fa féete bañ fàtte way jur fa leen way jur waroon a taxawe naa leen fa taxawe bañ fàtte way jur xoola ji yërmande nga xam ne kon sëñ bee bàyyi ñëpp sëñ bee ndey ñëpp sëñ bee amu ñëpp waltu basir biyal yataama dawaaman anzihim bi abahum kulla xiini.